ay ci jërë ngeen jëf yéen mbokk ñi seetaan ci biiram ak bitim réew ginnaaw bañ leen ñëw jaajëfal leen di amal mbégte ak contentement si topp bi nga ñuy topp ci seen site bi di Mboyeen TV ñu nag ñu leen waxoon Mboyeen TV leen ñëpp la ku ne nga sax waaw tey nag dañoo seet si woon benn champion waaw ñu gën ci làmb ji muy xale di béy waaram si làmb ji waaye nag dafa dëgmal combat bu rëy le 21 janvier ñëpp di ko waajal waaye dañoo def nag lu dul fekk si ko fas yéene waxtaan ak moom kon dañu def lu dul dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi koy seetaan Adjuma Law bi ziar nañ la. delloo ziar bu wér di ziar waa Mboyeen TV yëpp di nuyu ñëpp di jëlee si nant bi sangu-sang yi Seydina Muhammad di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax di nuyu waa Mboyeen gépp ak waa Bawol gi yëpp xam nga di nuyu ñëpp ñu jàppale si combat bi xam nga di wax ne am na combat le 21 janvier incha allah ñoo caatu Bambilor Dakar arène nationale ñu gën see jàpp xam nga gën see mobiliser wu bu baax a baax ñu ngi nuyu ñëpp vraiment di sant ñëpp. macha allah ginnaaw bu nga nuyoo bëgg nañu xam lan moo waral Adjuma Law bi. waa Adjuma Law xam nga nekkul dañoo xëy rek gis ko si man non lu nu formé la xam nga lu nu togg la am fu mu jaar ba agsi ñu tuddee ñu turu Adjuma Law bi di suñu nuyu wàll de passage bu baax a baax sama grand frère Ousmane parce que travail bi mu si def par rapport ak tur beeg yooyu yëpp vraiment am na solo lool vraiment turu Adjuma Law sama turu maam la xam nga ñu jël ko ñu ràññewoon ko lool si làmb xam nga moo tax ñu won ne li ñu dem di jéggaani ay tur wala di créer ay tur xam nga am nañ ko sunu kanam loolu wala ñu jël turu Adjuma Law bi tudde ko suñu bopp. Adjuma Law bi ban année la dugg si làmb. man nag de man ne xale ba léegi maa ngi bëre waaw ba may def C1 ba léegi ba may def terminal maa ngi bëre waaw man mënuma à peu près daal environ sama année mu dugg si làmb parce que yàgg naa bëre trop samay morom yi bëre naa ak ñoom xam nga di bëre ak sama génération di nekk xale di bëre ba màgg di bëre. macha allah ñaata combat nga bëre. waaw bu ñu duggee si bii nii mooy nekk suñu 8e combat. ñaata victoire. non yàlla nag mu ngi sutaal bu baax a baax amaguñu defet muy lutte simple bi xam nga di si lutte frappe bi vraiment ñu sant yàlla ba amaguñu benn defet moom vraiment. kañ nga mujjee bëre. maa ngi mujjee bëre ordinateur bu ngoy waaw moom la mujjee bëre Esat Bambey grand combat. xale bu bëri coow. waaw gis nga mais dara vraiment moom tamit di ko nuyu de parce que nit ku baax la après déggante nan woo na ma xam nga ñu waxtaan yaata nan ba léegi ñu ngi déggante nekk nit ku yàlla baaxal. di ko wax aussi tamit làmb noonu la di ko ñaanal si kanam yàlla na dàq foofu. macha allah ginnaaw bañ ñëwee jógee foofu nga xam te mooy Bawol ñu dugg Dakar. yaakaar naa bii mooy sa première sortie muy sa diggante ak caatu Bambilor Assane Ndiaye Bawol production tëgg ko grand combat bi di BM ak Petit Niang sa premier combat Dakar nan nga koy préparer. non c'est que xam nga ñun moom làmb man boog personnellement ak ñu topp sama ginnaaw amuñ si stress ñun nan mel kër ak suñu kër ak man làmb Dakar ak làmbu Mboyeen nag làmb Bambey laa bokk yemale wallahi ansi na ma daan def loolu laay def fu ma daan dem foofu laay dem ñun bés bi dépassé wuñu làmb c'est que nag léegi ñooy différencier xam nga jógee fii dem fii mais yàlla xam na ne làmb la man loolu dundu ma ko sax wallahi stress bam nekku sax si man li ma gëm mooy li ma daan def Bambey di ko def fépp lu mu laa fay def incha allah lu gën a pire sax. waaw ñu gis caatu Bambilor yaakaar naa njëkkale si làmb ji parce que yaakaar naa bëri na 3 combats 3 victoires. ci combat spécial la mujjee bëreel yow ngay doog a dem Dakar loolu itam ñu boole leen yéen ñaar mu nangu laa jël yaakaar naa moom moo lay may sens parce que ku bëree 3 combats 3 victoires bëree combat bi mu jógee spécial la may la sens loolu lan nga ko ci yow. waaw loolu moom dama ko sant di ko si gërëm parce que tey moo naa def ni ay moromam yëpp parce que su ma jiwuma si moom lan mujjee joxe sama avance ku nekk jox na nga ko ma ay boobu dama ko may sens bëriwul fii nangam mais moom moo nangoo engagé wu xam nga taxaw tamit damay may sens. loolu duma ko malgré adversaire lan war na noo bëre mais dama ko si remercier bu baax parce que bu nekkul woon mën naa xam du ma bëre Dakar parce que métti woon na loolu adversaire bu ñu ko jox xam man booy bi xaw bëriwul fii xam nga dafa mel ni mooy loolu quoi mais tamit moom mu engagé wu jël ko dama ko si remercier bu baax a baax di ko wax nag mu pare bu baax a baax wallahi na pare. parce que xam mën nañoo xam ndax Adjuma Law bi bu ñu xamoon Bawol bu duggee day neex su bàkkoo mu neex su bëree mu neex est-ce que Adjuma Law bi la mën nañ ko xaar Dakar. wallahi pour man jàpp naa ne moment yi nii ñu ngi sant yàlla yan la jëm kanam mais lanoo am Bawol sax wallahi anzim fàtte nan ko Dakar lañ gën a dëgmal gën faa def la nga xamante ni spectacle lay doon bëre fa fecc daan ñibbisi te incha allah gëm naa ne yàlla may nanu ko suñu liggéey tamit may nanu ko parce que lépp lu mu mun ñu ngi koy def te incha allah gëm naa ne day réussir. dañoo gis keroog seen première jaaxaaroo bi keroog mu mel ni daa fa am lu ngeen fa waxante
waaw mu mel ni nag ku ci nekk bàyyi na sa morom xel keroog maanaam première gise boobu ak ni ngeen réagir keroog lu mu demee noonu. non man moom la ma waxoon laay wax rek man la ma ko waxoon keroog laa koy wax cat xamuma te du ma mos a xam moo ba moom chaque jour da koy xel dégg man nee na xam naa ne xamuma te du ma mos a xam wallahi parce que ku dégg ni muy waxee ak ni muy démarché jàpp ne combat bi ay wax moo koy jeexal. mais est-ce que yow xam nga ko. non xam naa ko man xam naa ko parce que man yàlla dafa def si man leen man bépp combat bu ma am rek bu doon xale bu ndaw sax dama koy jox cëram te comme ni ma ko waxee keroog naa ko respecté woo mu ne ma waaw mais nag xam nga mooy loolu ñàkk xam li mu war a dafa bëri. est-ce que du la laaj balaa booba. non non loolu moom la concerné man moom wallaahi musuma toog sax ba sama xel dem si caatu Mbambilor wallaahi musul am chaque jour si li ma nekk si laay war a nekk samay tërën ne si ama entraînement jeex na wallaahi musuma toog sax ba ne kii na la wala fan la dëkk déedéet si li ma dëgg ma rek laa dëgg mal focus incha allah te damay am ndam. maanaam yan jàppale nga si bëgg ak ñan nga si woo. waa am nga combat moom même si boo amul 100% jàppale am nga 50% man ñàkkuma dara parce que nekk naag ñu am ngor donte yàlla dénkul ay milliards sax wala ay millions mais am nañ ngor wallahi saa yu ma gëstoo gis leen sama ginnaaw kon man jàppale moom wax dëgg si yàlla manqué wu ma ko quoi wax dëgg parce que ñi ma nekkal yorun mais sant nañ yàlla te saa yu ma gëstoo ñu tatafu ma bul jooyu ma dara yàlla xam na ko man foofu rek laa gën a sant yàlla quoi parce que nekk naa ak boroomi ngor ak boroomi xel bu baax a baax a baax te loolu rek jàppale la sama magi dëkk bi chaque jour ñu ngi may ñaanal wallahi boo xoolee dëkk bi li tax ma gëj faa dem sax loolu moo tax combat bi te nit yëkkati rek benn moo ne la yàlla may ndam loolu rek jàppale la parce que lam la toll fa nga xam ne sax yow ñaan moo la si mën a génne mais du ay du problème mu financement man du ma jàppe nit financement man amal yéene si man rek mais ay def wala jox aw ma problème boobu wallahi mais amal yéene si man sa xol billahi wallahi man ma nekk si nga may ñaanal man loolu laa gën a soxla sax. macha allah kon dañ lay bàyyi nga woote rek. waa di woowaat ñëpp nag di waa tundu bawal bi yëpp xam nga di woo waa Mboyeen bu baax a baax a baax parce que amul leen lu Mboyeen amul leen lu bawal tamit di woo bu baax a baax sama dëkk yaay waa Laañaar gaar waa Laañaar pox waa Kaaliir waa Soobeem vraiment ñoo ñëpp ñu jàpp si combat parce que yàgg nañ di si jàpp di woo bu baax a baax waa Touba ku si mel ni sama xarit Baara sama xarit maa ngi lay woo de passage nga ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax di woo nag bu baax a baax waa Njaakaan waa Ngayo Xem waa tundu zone caxar bi yëpp commune caxar bàyyiwun kenn waa Kër Seer waa Daara vraiment bu nu limee sax dañuy juum wala duñ juum sax mais dañ duñ motal parce que ñu jàpp si Ajuma Lawbe du Ajuma Lawbe Mboyeen kese du Ajuma Lawbe caxar kese Ajuma Lawbe département bi yëpp la man xam naa loolu wallahi xam naa loolu moo tax ñu ngi woo ñëpp di ñaan nag mobilisation exceptionnelle ñu waaj parce que c'est le premier combat daa am lu mu war a wone man moom li sama côté moom am problème li jënti leen si kaw rek si suuf moom tout est ok sant nañ si yàlla bu baax a baax te ñu ngi si def lépp lu mu mën ngir yàlla suturaal ñu te bu le 21 janvier wallahi maam wax baaxul quoi dinañ gis luñ foogul woon wallahi dinañ gis luñ foog parce que am na pour combat bi fu ñu toll la comme ni ne waxee rek combat gox am na xam nga combat promoteur am combat ménager am combat staff am mais bii nii wallahi personnellement man combat Ajuma Lawbe la combat Ajuma la personnellement la wallahi seeni combat na xam nga géré naa ko mooy combat yi passé comme combat ordre bi combat gox la woon géré naa ko jibanaa leen léegi mais bii nii na ku nekk jàpp fi nga jàpp rek téye fi nga téye jaru xuloo jaru xeex lu waaye di wax Ajuma Lawbe nii la mel bàyyi ko ngir yàlla rek bili sama combat la man maa ko bëgg sama bopp te maa ko engagé sama bopp tamit di si woo bu baax a baax nag suñu xarit vraiment ñu ngi ko taalal wax encore une fois muy monsieur le maire Abdou Aziz Diom mu gën a jàpp si affaire yi bu baax a baax parce que commune Caxaar ñun amul lu ko sut te moom moo fa nekk moom la yàlla dénk lenge yi kon nag ñu gën a jàppale di woo magi dëkk bi yëpp ñu jàppale ñu xam nga ku si mel ni sunu papa Baye Sall Dieng ku si mel ni sunu papa Baye Mbaye si ku si mel ni madame le maire xam nga muy maire Asoupuy vraiment di ko woon mu gën a jàpp si combat bu baax a baax ku si mel ni Baye Modou Mbenda ku si mel ni Abdou Diagne bu baax a baax di nuyu di woo ñëpp daal xam nga ku si mel ni Alaaji Fay Yangaan vraiment Ousmane Camara xam nga ak sama boy waa Kasor billahi waa marché samedi waa Liberté 6 vraiment ñu gën see jàpp di nuyu nag du passage bu baax a baax sama xarit sama wolare nga xam ne tey dafa tukki di ñaanal yàlla mu fekk ay xéwal fekk ko muy suma xarit Assane Baan vraiment sori woon si man lool mais suñu borom moom bu waree séparé rek
xam nga da dee séparé mosul jóg si man mais tey sunu borom moo dogal lool moo na ko séparé ne mais nag alhamdulilah ba dafa wuti di ñaan yàlla lépp lu mu yaakaar ba dem fa rek sunu borom def ko. di nuyu bu baax a baax tamit waa Toubacouta waa sama mbokk yi ku mel tonton Tafa xam nga sama tante yi nekk foofu noonu ñu ngi jàpp si combat bi wallahi chaque jour 24/24 dañ ciy jàpp ku mel tamit kenn si man muy Pape Malaw yàlla xam ne da si jàpp de toute façon toutes les manières da si jàpp billaay ak nu ñu si mën a jàpp mu ngi si jàpp wallahi ak staff bi tamit muy staff aju malaw nga xam ne ñoom moom mooy ma dara wallahi su ma nee ngaak dugal rek day mel ni mën a yàkkamti ma wax xam nga dal sama ko waroo def li te loolu mooy làmb quoi parce que tey ku doon dem di taña yi dem rek amaana mën naa métti si yow mais chaque jour su ma nee nii rek xam nga ñu teg ma si axe xam nga wax ma ne lii doo ko fi defee lii moo fi nekk ak lii ak lii ku si mel ni sama baay faal say masey wallahi da ko nuyu de passage nga xamante ni wallahi bëgg na ma mais bu dëgg bu jotee dama koy wax xam ne lii moo fi def ku si mel ni sama papa Elimane Dioum wallahi ak waa sama mbokki law ba yëpp nag surtout ñooñu law bi moom bàyyiwuma kenn 100% bi yëpp ñëw lu nu mën a indi dañ ko indi caat la liy bëree lu nu mën a indi dañ ko indi. looy tëjee les fils de Mama Awa. waaw Mama Awa di ko nuyu de passage moom tamit di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax dem rek ñu ngi déggante xam nga ma sama baat bi xaw a suufee ma lan la ma ne ko dara ma ne da ngaa tiit xanaa caat ngay tiit moom vraiment daanaan la di ko sàkku si moom di sàkku mu gën ñoo ñaanal bu baax a baax a baax a baax vraiment. acca kon jërëjëf mbokk yi kon ajuma la beloon les fils de Mama Awa borom dimanche neex a faral dimanche kon mu ngi noonu gars yi fii lay xewee ci biir Mboyeen TV ngeen yokk abonné yi tey partagé ngir moo gën ñoo mën a dooleel jaajëf